salaamaaleykum gaay Fambaye sonn na barki alxuraanu karim Fambaye sonn na. problème yaa ngay démarrer na problème yaa ngay démarrer. bu ñu def ak waa Seneweb bu ngeen ko déggee ni muy wonkoo ak ni muy noyoo ci micro bi kii sonn na. Fambaye ku ne xam na ne mi ngi ci diggante dee ak dund. laa bisina. dund bakkan dafa foor Dakar Buzz may leen ma jàmm ak Ibra moomu ngeen di wane naan dafa ñàkk kayitam ak dafa war a tukkeeg bakkanu Fambaye bii lanu tal bakkanu ko gën a foor fuuf Fambaye lanu bëgg mu wér jàppale leen ko ngir yàlla ana ñiy pasar pasari seen xaalis bi xew yi ngeen di yàq ay 7 millions koo xam ne bu la génnewul télé doo maye ana seen xaalis li ngeen war lan leen di jariñ def leen effort kii jéem a génn jéem a dem faju ji ngir yàlla ak wayante bi état Sénégal nag fi ma koy woowee naa leen ko wax xam nga Fambaye génn na mu daan ne am na docteur yu ko mën a faj Italie gratuite te du fay dara loolu dëgg la man mii maa ko dox ba tey musuba ko def vidéo sama mag moo nekk ci mooy liggéey ci communauté bi moom laa woo wax ko waxu Fambaye mu wax ak gouvernement bi am ñu ma jege am connaissance man moo ma indi Italie wax ak ministre yi ñu jox ko ay information yu leer ba d'accord na ñoom mën nañ koo faj gratuite yu leer nañ sax kay mais nag dañ koy wutal vol spécial ndax mënut a bokk nit ñi vol di voyage loolu rek a manqué ci affaire bi loolu man mii maa ko dox musumaa toog wax ko woo leen Fambaye téléphone ngeen laaj ko li muy wax ci vidéo bii kan moo ko dox man la musumaa toog ba wax ko parce que Wally Seck génn na def na effort man maay doomu ndeyam man tamit faaw ma génn def effort léegi nag buñ amul ba am xoo xamante si nii mënu koo dimbali te yàlla tax pour Fambaye faju beneen solution bi ñu am mooy ministre bi dina bind fooy gouvernement Sénégal fooy buy wane ne moom mooy jël engagement bi moo jël lépp pour faj ko def ko ci fooy lenn rek lañ soxla ci yow Macky Sall muy nga jox ko visa yaa ngi dégg nga jox ko visa mu mën a génn yaa ngi dégg mën a ñëw parce que am na droit pour ñëw léegi ñaari option yooyu rek am bu ngeen ko mënee dimbali ba nu mën a jël vol dugal ko ci faju bi laaju ñu leen tous dara du ngeen ko dépassé léppam fi muy nekk ak hôtel baag lekk mag naana mag fajoo mag ba nii Fambaye di wéree laaju ñu kenn ñàddërëm man maay wax man boos day néegëri laaju ñu kenn tous ñun daal nan am vol rek nan am vol boo xamante si nii Fambaye dina ci mën a dugg moom kese pour ñëw Italie yaa ngi dégg mais lépp sama mag bi lijjanti na ko lépp ministre yi wax na lépp confirmé nañ tout loolu man mii maa ko dox musumaa toog ba wax ko parce que Wally Seck fu mu defee war naa faa mën a defee ndax sama doomu ndey la ku weddi lii may wax nag woowal Fambaye téléphone woo ko téléphone nga laaj ko li may wax bu baax man duma waxant lu ma mas a wax rek dëgg la jàppale leen ko mu faju lii mooy wax bi waaw kay merci. dëgg du romb noonu. ñun lii nañu mën a wax Ndoye Ndiaye. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. boo defee ñu bàyyi maam mu ñan ñu tasaaru. amiin.